boy bu boy bay boy tok na ko bëgg sunu boy may jappu mako na ting ni barki yalla te mom neena xola ko sama rek moko ëmbël na ting ni boy barki ya sama rek bayuko ëmbël boy haal ma dem setting boy boy dawal gaaw essay boy mat barki ya boy mat do ba son galam boy Eu não sei se você está fazendo isso. Eu não sei se você está fazendo isso. Eu não sei se você está fazendo isso. Lembra, você não viu essa coisa? Você não tava se chamando, ele lá lendo o Ibu. Não!